gendarmerie honneur et patrie gendarmerie seen devise honneur et patrie ana honneur bi tey ana patrie bi pourquoi ñu bëgg toog di seetaan ay nervi ñëw di dugg seen biir ay nervi yoo xam ne seen formation bi ñu ko defee matul ay nervi yoo xam ne seen formation matul ci biir formation bi dafa am lu manqué benn phrase bu ñu leen jàngal ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp mais avant tout Cheikh Mountakha Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg te wér Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér tey dañoo ñëw ci sant yàlla man damaa ñëw ci dañuy sant yàlla alhamdulilah ñetti alhamdulilah laa yore bu njëkk bi mooy sunu réew mi richesse yi ñu sunu borom defal loolu kenn ku ne war nga cee sant yàlla amul lu manqué ci réew mi Libi gii pétrole kese la am Qatar gii gaz rek la am ñun am nañu lépp kon nañu santaat yàlla manqué wuñu dara beneen sant yàlla bi mooy sunu kilifa diine yi ñu sunu borom wàcceel ci àddina fii ñu gérer sunu réew mi lu mu metti metti ñoom liggéey nañ fi loo xam ne bal du tàkk lu mu metti metti bal du fi tàkk ñoom ñoo ñu ko liggéeyal ku ci mel ni Serigne Touba ci ñoom am na benn mës na nekk président de l'OUA 1972 Edem Kodjo yaakaar naa am na ñu ko xam 72 la taxaw ca OUA ne leen am na projet boo xam ne bu ci Afrique yëpp jàppee léegi ñu mel ni une grande puissance comme les États-Unis ñu ne ko kan mu ne un noir moo ko def dëkk Sénégal tudd Cheikh Amadou Bamba projet boobu bu ñu ko jàppoon ba tey 4 présidents ñëw na fi gis ko bañ koo xool 72 ba léegi ñoom ñëpp yëg nañ ko mais Abdoulaye Wade lañ ci yaakaaroon bu ñu ñëwee jaar à côté boobu mooy deuxième sant yàlla ñetteel bi mooy santaat suñu borom bu baax ba ñu suñu borom indi les Seydina Ousmane Sonko mu sell parce que projet yi suñu kilifa yooyu yoroon suñu borom jox leen ko projet boobu la Seydina Ousmane Sonko yor bëgg cay defar Sénégal kon ñetti sant yàlla yàggoo beneen bi nag dama ñëw ci nos forces de défense et de sécurité ay jàmbaar lañ mës a doon yàgg nañu génn dem ONU yàgg nañu dem à l'étranger dem à l'international dafa def ay résultats nekk ay ngandi champion ñoom ñëpp mission yi am yëpp mission ONU fépp ay champion lañu pourquoi ñu nekk fii mel na neen nekk champion ci biti bu ñu nekkee seen réew mel na neen man loolu moo ma jaaxal kon cela veut dire am na ñu leen rax ñan ñoo leen rax des nervis ay nervis yoo xam ne seen formation bi ñu ko defee matul ay nervis yoo xam ne seen formation matul ca biir formation bi dafa am lu manqué benn phrase bu ñu leen jàngalul nul n'a le droit de faire plus de 2 mandats consécutifs nervis yi jànguñu loolu nervis yi dëgg dama yaakaar loolu jànguñu ko bu ñu ko jàngee yenn yi duñ ko def beneen bi boo demee ci gendarmerie la grande gendarmerie nationale ñëpp leen mës a respecté gendarmerie bu njëkk boo gisee ab gendarme sax da ngay daw boo amee mbokku gendarme sax da nga ciy fier tey jii waruñu toog di seetaan seen population ay nervi di def yenn yi ñoom ñu koy seetaan warul ne boo demee lan la ñuy wax gendarmerie honneur et patrie gendarmerie seen devise honneur et patrie ana honneur bi tey ana patrie bi pourquoi ñu bëgg toog di seetaan ay nervi ñëw di dugg seen biir di def yenn yi loolu warul ne boo demee dans l'armée dans la police boo demee seen cantonnement yi lu ñu ci bind on nous tue on ne nous déshonore pas dañuy rey mais kenn duñu déshonorer loolu lañ fa bind ñoom pourquoi dañu war a wax ñoom ce sont des frères d'armes ce sont des frères d'armes bu loolu dalee seen kaw ñoom les autres frères d'armes dañoo war a génn xam ne ñii ay frères d'armes la ñu def lii loolu c'est pas normal leneen li mooy nemmeeku tur yi Ousmane Sonko di def tey jii xaj nañ ko kon ñun ñoo koy àggale ñun magi Pastef nan lañ koy àggalee magi Pastef bu ne bi nekk ci Sénégal ku nekk magi Pastef te projet bi ñor la yaa war a àggale sa nemmeeku tur noo koy àggalee sa biir kenn ñu bëri ci ñun nous sommes des retraités kenn ku ne war nga xëy def cinq maisons par jour boo ko bu ñu ko tàllalee fii ba 2024 est-ce que quartier yëpp du mag bu ne loolu lan la sant ci magi Pastef di Touba di Mbacké dans tout le Sénégal magi Pastef bu ne xamal ne nemmeeku tuur Ousmane Sonko yaa ko war a àggale laajul frais laajul leen xëy toog ndekki ba suur jóg dugg ci quartier bi waxtaan ak 5 maisons calculer loolu ba fin du mois ba 2024 kon li ñu bëgg yëpp dinañ ko am leneen li do mooy
suñu coordinateur national di Mayaabe dafa taxaw ci Kër Massar mu ne ñun magi Pastef xale yi nga xam ne yéen la ñuy xeexal parce que ñun ban à 50 ans 60 ans suñu borom buy jël dañoo war a jël ñun bàyyi fi xale yi ñoom dañoo am 153 yu ñu jàpp ay otage nañu def remplaçant am na ci match nañu def ay remplaçant nañu ñëw jël paa yi génn xale yi ci biti jël paa yi tëj loolu mooy dëgg kuy woote magi Pastef ne da ngay aar sa njaboot sa njaboot waruñu leen tëj ñun paa yi di toog fii 50 ans dund nañ ko lu neex ci àddina yëpp dund nañ ko Macky Sall bu ma déggee na ñëw jël ñu génne xale yi remplaçant am na ci match loolu mooy wax ji mais waruñu jël ay xale yoo xam ne ay élèves lañ war a def examen ñu jël leen tëj leen ñun paa yi ñu toog moo tax l'autre jour bi ñu ñëwee fii à Mbacké ñu def benn cordon dem ci ñoom dañoo bëggoon dem ci ñoom pour wax ak ñoom mais ba ñu demee ba war a àgg ñu gazé ñu ciy sant yàlla bu baax parce que Mayaabe suñu coordinateur dane ñoo war a jiitu ñoo war a ne ci ginnaaw ñoo war a ne à droite ñoo war a ne à gauche xale yi ci digg bi la war a ne loolu la ñuy doyee magu Pastef du toog di local di def ay vocal wala déedéet magi Pastef fi ñu soxla fu combat am dañoo war a ñëw jiitu bu ñuy dóor ñu devons être les boucliers bu ñuy dóor lépp suñu kaw la war a dal suñuy doom ak suñuy jarbaat ne ci ginnaaw loolu mooy magi Pastef ku ko déggul na nga ko déggee noonu dund nañ ba dund doy li ci des nag mooy ñu aar suñu population leneen li may tëjee nag mooy le 16 bii mooy sunu lépp le 16 bii di ñëw mooy sunu lépp mobilisation générale lañ bëgg di mag di ndaw di ñëpp parce que ñoom la ñu nar xam nañ ko ñun tam nañ ko waajal le 16 ñëwagul mel ne ko kenn ku ne waajal lu mu leen jaral nañu ko jaral yow mi def ñaari mandat war a dem bu la jaralee nga rey Sénégalais pour toog ñun lan la ñu war a jaral suñu bakkan yi nañ ko ci teg parce que amuñu beneen nationalité sénégalaise lañ am amuñu italienne amuñu beneen kii lu dul bii benn nationalité muy am ñoom les leaders là kenn ku ne yaa ngi ñetti nationalité bu metti woon tey ju ñu aw aéroport daw kenn ku ne ci pays européen yi am nga fay kër ñun fii la ñu am Touba gii kon lu tax ñu bëgg ñàkk fayda ñii bëgg ñëw teg ñu leen li kenn ku ne toog di layam sa koñ jot na kenn ku ne génn vous les journalistes gëm leen ne yéen itam da ngeen war a bokk ci combat bi c'est pas da ngeen war a ñëw toog duñu filmer vous êtes des Sénégalais comme ñun du ngeen ay Mauritaniens du ngeen ay Soudanais ay Sénégalais ngeen Sénégal laay gis un combat bu amee journaliste ba taxaw fee di filmer yaakaar ne warul bokk ci affaire ñun ñëpp ci bokk maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm le 16 bi daal na ñëpp xam ne le 16 bi na ñëpp xam ne mooy suñu final xam nga lu ñuy wax final toutes les régions ñooy organisé wu ñëpp a génn jubali Dakar lancement boobu la ñuy jox ñun waa magi Pastef koo xam ne yaa ngi ci magi Pastef xale Pastef JPS Mojib ak waa Modap ñi nga xam ne tey ji lañ leen war a taxawal mooy les doomu daara ñoom ñëpp le 16 nañu jubali Dakar parce que Macky Sall dinañu abal suñu réew may ñu def na 2 mandats ñëpp àndale ko ba mu jàppale ko ba mu àggal 2 mandats na dem ak ci jàmm bàyyi ñu yàqayti ñu àggale suñu réew kenn lañ ko mën a àggaleel kenn kese la suñu borom tudd suñu borom moo ko wax te lenn maa ngi koy xamal ku am dara ci yàlla li ma leen wax leen ko bind bu baax ngeen teg ku am dara ci suñu borom di nga ànd ak Ousmane Sonko ñi àndul ak Ousmane Sonko yëpp amuñu dara suñu borom ku am dara suñu borom rek di nga ànd ak Ousmane Sonko te doo ko kaloon ñi jërë ngeen jëf ñu ngi ziare bu baax jërë ngeen jëf